asalaamualeykum mbokk ñi seetaan ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaan ci réew mi di nuyu suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñu di sàkk ci ñoom ñaan di ñaan yàlla mi am jàmm yàlla nañu jàmmal di ñaanal suñu way daawul yi di ñaanal ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpital yi ak ci kër yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génne te ñu bañ faa delluwaat tey nag suñu émission lañ ba ñu fas seen a waxtaanee li xew ci dëkk bi yu ñaawteef yi xew ci dëkk bi balaa boobu nag ma jox oustaz mu nuyoo. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ayuhal ixwatu wal axawaatu fillahi lillahi ñoo ngi nuyoo ak di ziyaara mbokki réew mi di nuyu kilifa généraux yi ci réew mi di leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di nuyu mbokk yi ñu bokkal plateau bi soxna Fama ñoo ngi lay delloo nuyoo di la ziyaara bu baax a baax di nuyu soxna Zahra di nuyu mbokki 221 TV yëpp tey jii ñoo ngi fii nag ci émission bu am solo bi di lañ mbët nga xamante ne nii ñëpp a koy bàyyi xel comme ni ko soxna Fama waxee nga xamante ne nii dinañ fi ñëw di fi amal ay thèmes yu am solo tey jii li xew ci réew mi ku ne teg na ci sa bët soxna Fama. dëgg la dëgg la de balaa boobu nag ma bàyyi suñu invité bi Sonia mu nuyoo. salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi yéen ñi safo 221 TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax maa ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bu yanj bi muy oustaz ak soxna Fama maa ngi leen di nuyu bu baax. ah oustaz suñu invité bi de moom sooful moom Sonia xale bës la xale choco oustaz sa jàllaa bi dafa rafet macha allah verte bi rafet na macha allah waa tey nag ñun ay taalibe Cheikh la nga xam nga ñun moom waaw taalibe Cheikh dëgg la kay dëgg la ñoo xam ne sañ sa tabaraka dëgg la oustaz dëgg la oustaz ñu ñëw ci li xew ci dëkk bi ñaawteef yi xew ci dëkk bi oustaz rey nit gi tiim nit di ko rey jël paaka teg ci putam loolu lu ci dina wax oustaz waaw xam nga jamono la imam Busayri waxoon mënta jub mukk lu dañoo delloo lépp ci alxuraan fal xistu fi naasi min xayri haalam yaqumi maanaam jamono mënta jub lu dul ni dafa tënku ci alxuraan boo gisee réew mi li fi am lépp topp sa bakkan kase moo ko kilifa yi ñi war a wax war nañoo wax imaam yi war nañoo xutba te xutba yi lenn képp la war a doon mooy ñu waxtaane jikko yi li nga xam ne mooy sabab rey nit ñi dafa fort ci kanamu yàlla soxna Fama dëgg la de dëgg la ma ne oustaz xam nga li ma jaaxal man kilifa yi lan moo tax ñoom duñu jóg di wax parce que ñu si bari dañoo dàq seen responsabilité te gis nga kilifa nga xamante ne nii jàng na ba jiite ay nit ëllëg yàlla dina ko laaj yàlla dina leen laaj de yonent bi dafa taxaw jàkkaarloog jullit ñëpp mu ni leen kullukum kenn ku mu ci yéen raaxin day sàmm xataa ki nga xamante ni nii moo nekk këram am doom sax day sàmm waaw ki am doom day sàmm papa yaay ki nga xamante ne nii mooy jàngal xale yi day sàmm kiy dawal sax day sàmm ki yori xar sax day sàmm te loolu ngay sàmm wa kullukum lu mu ci yéen mas'ulun responsable la yowmal xiyaamati te ëllëg yowmal xiyaam yàlla dina ko laaj bu ko defee nag xadis boobu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko bàyyil ko saxaaba yi ñëpp war nañ ci bàyyi xel kenn ku ci nekk ña nga yilif war nga leen a teg ci yoon yaakaar naa buñ tegoon ñëpp ci yoon ñaawteef yi dina wàññeeku torop soxna Fama dëgg la waaw soxna Sonia yow ñaawteef gi xew ci dëkk bi loo ci xam man de mbir yi daf ma mujj sax dépassé mais nii gars yi moom dañoo àndatul ak seen sago récemment semaine bii ñu génn rek demoon naa def reportage fa li nga xam ne waaw yow demoon nga def reportage mais rey bu ñaaw a ñaaw li ci gën a doy waar mooy naka ngay tiimee sa doom muy dee si say loxo deret bi di dal ci sa kaw mu bëgg a wax mënul wax te bi ngay dem di ko sauver xamoo woon ni sa doom la lu gën a métti loolu dara gën koo métti billaay dara gënu ko métti man nag damaa jàpp ne fi mu nekk nii nit ñi àndatuñu ak seen sago premièrement àndatuñu ak seen sago seytaane bari mën na leen bu baax bu yàgg mën na leen de yàkkamti tamit seen àdduna jalousie aussi mu ngi ci vraiment mbir yi moom doy na waa damaa jàpp ne oustaz ñu ci axiru zaman dañoo ne ci axiru zaman kay dañoo ne ci axiru zaman ndax gis nga jamono ba yàlla di bind àddina kenn fekku ko ci yàlla buur bi nag yàlla buur bi dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def ko référence ni boo leen ni roy leen Seydina Muhammad te gis nga soxna Fama maanaam yonent bi dafa ñu orienté ñun jullit ñi ñun ñëpp waruñoo jéggaani fenn di fa roy waaye tey bu dee sol gu bon gi ñu ngi koy roy ci réew mi bu dee waxin sax ñu ngi koy royee ci réew mi ni ñuy jëflante tamit ñu ngi koy royee ci réew nga gis ni maanaam dañoo bàyyi suñu yoon te ñun benn référence képp lañ am mooy Seydina Muhammad wallaay moom dong lañu am amuñu te kenn gis nga
nit ñaa ngi rey ay nit xam nga ay nit la ñuy rey fi mu toll nii ay nit la ñuy rey de waaye benn bakkan rek dee sa yàlla loolu kenn xamul nu mu toll wallaay gis nga kaaba gi lu muy rëy kaaba gi nga xamante ne nii chaque at nit ñi dañuy dem di ziyaare ji Màkka kaaba gi laa wax de waaw kaaba gi soxna Soña waaw kaaba gi lu muy rëy waaw waaw yonent bi dafa mus a nekk ci biir kaaba gi di jaamu yàlla ba yàgg muy xool kaaba gi ni mu taaroo ak ni mu rafetee mu ne ko kaaba gi ma lay daaneel di la tojaat di la tabaxaat di la daaneel di la tabaxaat ba mat ñetti yoon moo ma gënal benn bakkanub jullit bu dee wallaay ndeysaan xoolal loolu rek te xoolal ñiñ fi rey semaine bi ay jullit kese waaye oustaz man li ma jaaxal ngay tiim nit yore paaka luñ ci xam paaka rey xar wala rey nag wala nga rey ginaar loolu lañ ci xam waaye nga tiim nit mu lay xool nga koy xool nga jël paaka rendi ko teqali baatam loolu mooy maanaam mel ni ku rey xar xolub jullit nekk loolu tamit ñaaw na oustaz li xew ci dëkk bi ñaaw na goo xam ni nit ñi dañ ci kilifa yi dañoo war a jug wax ci lii ñaaw na torop kenn rafetlu ko xolub jullit maanaam soxna Fama dafa nekkatul ndax gis nga mayam ci julli rek julli juróom rek xam nga yàlla lim ñu indil ci lu baax bari na trop soxna Soña waaye gis nga julli juróom rek buñ ko fonkoon respecté ko di ko def comme ni ko yàlla diglee di nga bàyyi lu bon di def lu baax inna salaata tanha maanaam julli daf lay aaya anil fahsa i ci lu bon wal munkari ak lu ñu sib ndakate nit ñi li ñuy fees si jàkka yi di profité ndakate ñu ngi julli waaye àggul ci seen xol seen xol yi wallaay àggul ci seen xol moo tax fii ay jullikat bari nañ fi de waaye jullit dëggantaan li tax ñu naan jullit day bëgg moroomam de soxna Fama waaw oustaz yow bu njëkk daan nga dégg yii xew ci jamono ji bu njëkk daan nga ko dégg lii am ba ma juddoo nag daa yàgg mosuma ko dégg de man de yii mosuma ko dégg waaye xëy na yow ba nga juddoo man de yii mosuma ko dégg waaye nag dama lay wax leen ne man xale 2000 laa yow mi fekkee démb nag xanaa nag war ngaa wax man duma xale 2000 man moom duma xale 2000 waaw kon nag duma xale 2000 de fekkee naa démb te man lii man mosuma ko dégg yi xew ci réew mi nii mosuma ko dégg lii moom dafa ñaaw mosuma ko dégg moom rayaate gii jël paaka teg ko ci putu di teqali baatam man mosuma dégg lii man daal paaka lu ma ci xam xar wala nag wala bëy loolu laa ci xam waaye nit xaw ma damaa nekk xale mu lay xool nga koy xool xaw ma li ma nekk xale tax xaw ma de waaye man musuma gis ñu lii man musuma ñaaw na de iman amatul iman amatu fi waaye oustaz man de bu doon sa man de man oustaz de réew mi bu ma fi amoon dogal ku rey nit ñu rey la laay def waaw parce que loolu rek moo koy jeexal nag xatta alquran ji ma la wax sànq lu mu wax wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi bakkan wal ayna bil ayni sa bët bii ku ko yàq soxna Fama islam nee na nañ yàq bëtam wal luzna bi luzni nee na sa nopp sax buñ ko daggee maanaam l'islam dafa maandoo ba tey bu nit ñëwoon kaata la yow kaataal kala kaata lu toll ni lam la kaata nee na wa in xaaqabtum fa aaqibu bi misli ma xuqibtum bihi nit bu la joggee sax yow amoo xolu baal ko joggiwaat ko lu toll ni lam la jog ba mu saf sap kon nga gis ne maanaam yàlla dafa maandu loolu may nañ ñu ko yàlla ku la kaata nga kaata ko ku la kaata te amoo xolu baal ko kaata ko lu doy ni lam la kaata soxna Soña maanaam nga gis ni alquran maanaam dafa ñëw pour atte suñuy problème alquran jooju nag tey ñu jalgati ko sànni ko fële alquran fi mu toll nii la Jibril waxoon yonent bi ne ko mujjug jamono dinaa fi jëlee alquran waaye boo xoolee soxna Fama daanaka ñu ci mujjug jamono ba pare oustaz xale yi jigéen yu ndaw yi nekk ci dëkk bi génération bu ndaw gi nekk ci dëkk bi di lëmbe dëkk bi di xeex ak jigéen ana jigéen ak xeex ak sa moromu jigéen ci góor waaw loolu moom dëgg la waaye man damay delloo lépp ci parents yi ndax kenn ku ci nekk comme ni ma ko waxee sànq responsabilité dafa am lu yàlla teg ci yow nga war koo sàmm gis nga yonent bi nee na ñaari doomi jigéen rek boo leen yaree ci lislaam musuñoo njaalo musuñoo seeti góor musuñoo def dara ci lu bon nga maye leen bañ sëyi yow da ngay dem aljana wallaay ndax doom bu jigéen nim jafee yar wallaay oustaz moo tax ñu war a yar suñu njaboot gi waaye gis nga ak ñi ma ko sañ a wax ngeen baal ma maanaam jigéen gi day dem ca àll ba seeti faram mu def ca moom la muy def ca moom jox ko xaalis ñëw nga toogu ci reer yàlla waaw loolu la de moom boo xoolee jamono ji looloo fi am looloo xew ci dëkk bi de loolu moo fi am soxna looloo xew ci dëkk bi demal sa doom demal nga wuti te loolu jaaduwul oustaz doom da nga koy yar mais oustaz tey jii nii su fekkee yow xam nga ko dina am lu ci lislaam wax mais boo ko xamul nag nga jël xaalis bi nga lekk ko waa génn ga moo dul yoon soxna Fama génn ga moo dul yoon mais oustaz sa doom buy génn di nga kalaat ji ko yow foo jëm waaw kay mais am na ñoo xamante ne nii maanaam dañ ko dul contrôler sax ñoom dañ surtout papa yi nag dama yàlla baal waaye dañ naan moom de yaayam ma ngi koy surveiller papa yi de moom contrôler maanaam ñu contrôler kenn am sax jigéen ñi lañ koy sëf te gis nga yomal xiyaam maanaam
perte am na waaye am na ñoo xamante ni dañuy perte carrément xam nga perte rek am na waaye am na ñoo xam ne dañuy perte carrément xam nga ñoo ñan la mooy ñi perte ak seeni njaboot innal xaasirina allazina xasiru anfusahum mooy gaa yi xam ne dañoo perte ci ñoom seen bopp ak seen bakkan xam nga yow mën ngaa perte sa doom tegu si yoon ëllëg moom mu dem jëm aljana yàlla def mu ràmm la waaye am na ñoo xam ne ñoom dañuy dem safara seeni doom dem safara moo tax gis nga parents yi am nañ responsabilité bu mag a mag te ëllëg yow man xiyaam yàlla dina leen ko laaj soxna Fama fi mu toll nii nag réew mi waaye sooñaa xale buy génn xanaa war na wax yaayam ne ko fii laa jëm ak fii bërëb bii laa jëm mais nag parfois xale yi tamit dañuy signaler gauche jàdd droite waaw loolu nga ci de loolu nga ci de waaw loolu dëgg la loolu nga ci de mais loolu de mi ngi ci moom mais tamit nga topp ko ba mu sës nga topp ko ba mu sës waaye man duma la bàyyi damay topp ba mu sës ba mu sës foo jëm ma jëm fa ànd ak yow da nga ko war a topp ba mu sës ndax ñaawteef yi bari na trop soo ñaa daal doom boo ko juree da nga ko war di xool doom boo ko juree da nga ko war di xool waroo ko may virgule waroo ko may di ko bàyyi xel surtout xale waaw xale yi ba pare xale yi da ngay waxtaan ak ñoom xale yi da ngay waxtaan ak ñoom doo leen may virgule doo leen bàyyi noonu da ngay waxtaan ak ñoom waaye jur doom rek oustaz bàyyi noonu doo ko wax dara mu mel ni nga mel ni bëy rek bàyyi ko doom tam je crois oustaz dafa am noo ko war a éduquer aussi dëgg la noo ko war a éduquer nangu mu ragal la parce que bu la ragalee bu génnee day def lu ko neex ndax dafay ne sama parent gisuma ko mais soo ko wanee fi nga bokk nekk ko carrément nii nga war a doxalee nii nga war a doxalee di foo ak moom di nekk moom ba pare di ko wax dëgg day tax même bu wéetee aussi yow boo fa nekkul dafa ni jomb naa dëgg la mais tamit dafa am luñ fi gis te théâtre nañ ko ñëpp teg ci seen bët xam nga loolu mooy lan ragal sa doom daf fi am de bëgg ko ba ragal ko ba doo ko wax dëgg lu bëri nag dëkk bi parents yu bëri dañoo ragal seen doom ragal seen doom ndax yaa ngi naan kii de su ma ko koñee du indi lu ma indi du ma ko jox ragal seen doom koñee du ma may dara terme bu ñu génnee terme boobu depuis ñu génnee ko ba léegi dëkk bi dafa gën a jaxasoo bu njabootu kinaara dañu jiitu ñu topp seen loolu amul fenn waaw te gis nga doom bis boo amee looy sóoraale ci moom rek yow moom pare nga yow moom mu jiite la dëgg la te gis nga su sama benn oustaz ci waawoon dafa waxoon lu am solo mu ni ñaar duñ ma yilif sama jabar du ma yilif sama doom tamit du ma yilif dëgg la dëgg kenn sa doom yaa ko war a yilif teg ko si yoon même bu nekkee daf lay jox addina ak la ci biir tamit teg ko si yoon dëgg la kay bu juumee nga wax ko dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man Fatima laa gën a bëgg ci samay doom yonent bi Fatima la gën a bëgg xamoo loolu Fatima la gën a bëgg mais nee na ko boo sàcci woon rek ma dagg sa loxo nee na Fatima boo sàccoon rek ma dagg sa loxo xam nga kooku jël na responsabilité bi ci Fatima suñu émission waxtu bi ci des nag bëriwul wallaay waxtu bi waroon nañu koo may nag bañ yaatal waxtu bi xanaa waroon nañu ma koo may bàyyi Sonia moom mu tàggoo rek mu xool mu tàggoo wax ci ko defaral kanamam gi nii sama Sonia mu jongomam yi sama tubaab bi sama indo bi jërëjëf naan ko sama indo bi jërëjëf Fama kanam gi nag ki ci jaar mooy Lat Garmi Faramareen pose borom marché Zeng taalibe Serigne Saliou moo jaar ci make up bu doy waar bi laat bi ko daan fa ñëw incha allah ñu tam bu make up bi incha allah sant bu baax macha allah di leen ñu bàyyi gërëm waaw macha allah di leen gërëm bu baax a baax di jiital ci sant bi ki nga xam ne mooy suñu DG muy Kara di gërëm aussi ki nga xamante ne kenn la ci man borom Allemagne muy sama yaay ñu koy wax Awa Ngom maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kontaan naa ci émission bi oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo tabarakallah di kontaan bu baax a baax soxna Fama soxna Sonia nga xam ni plateau bi gàtt na trop waaye ay xam-xam génn na fi ndax lii dañ ko war a waxtaane mu yaatu comme ni ma ko waxee sama début waxtaan maanaam ñëpp war nañ ci waxtaan bàyyi si xel bu baax a baax ndax njaboot gi rek ñooñu sonal njaboot gi kese ñooñu sonal bu ko defee message la woon boo xamante ni dañ ko doon lancé ñëpp bàyyi si xel bu baax a baax xam ne émission bi mi ngi noonu muy lëj mbët na ko ñëpp bàyyi xel thème yi am solo dinañ ko ci waxtaan ci kàttanu yàlla ñoo ngi nuyu tamit comme ni ko soxna Sonia waxee Serigne Kara ñu ngi koy nuyu di nuyu ñu bokkal liggéey bi yëpp gaa ñi ne ci réseau bi ñoom ñëpp nga xamante ne ay technicien lañ ay jàmbaar lañ tabarakallah seen bi yàlla na si yàlla gën a teg loxo waaye nag maa ngi nuyoo fu ma jóge nag maa ngi jóge ba Grand Dakar ku ne xam na El Mansour tabarakallah nga xamante ne nii jumaa jooju Serigne Ousmane Ndour moo fa jiite kër googu fa laa nekk fii ci Grand Dakar tabarakallah waaye di nuyoo ba Texaco tamit sama nijaay nga xamante ni nii moo ma jël jàpp ma sama loxo yóbbu ma ba daara ma jàngi alxuraan di nuyu mbokki Ceneba gépp di fàttali tamit gàmmu gi nga xamante ne nii ñu ngi koy bëgg a def muy le 10 février ca Ceneba Kajoor di ci woo jullit ñëpp ñu bàyyi ko xel soxna Fama invité naa la fi boo ñëwee ba Kébémer soxna Sonia man gàmmu googu mooy sama gàmmu de foofu fa laa jàngi alxuraan boo ñëwee ba Kébémer da ngay jël yoonu cepp bi rek
daw lu tolloog ay 4 kilomètres rek seen dëkk ba incha allah daan ci ñëw incha allah daan ci ñëw yàlla na ci yàlla borom yóbbu yàlla jàmm ak salaam incha allah ma dikk sekk borom yàlla nee waaw na ma dikk moo fa nekkoon tabaarakallah macha allah kon ma koy yëgal yi ñëpp tabaarakallah kon suñu mbokku laayeen yi aussi ngeen baal ma rek waaw laayeen yi waaw appel bi incha allah le 10 incha allah daan ci teew incha allah waaw équipe bi daan ci teew incha allah incha allah incha allah waaw man tamit maa ngi tàggatoo bala may tàggatoo maa ngi gërëm suñu PDG bu ñaawul bii ñu koy wax Kara lii yëpp yow la feccum liir bu neexee mag jaay yaay jaay jàpp ca papa jaay jàpp ca mbagg ya waaye Kara yow yaa jàpp ci mbagg mi lii yëpp yow la yaa boole xale yi ni leen ñëw leen toog ngeen def émission macha allah ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér sa liggéey bii loo mën ren yàlla nga ko mën ay déwéni yàlla boo gis dara lu la jaaxal macha allah tey nag man sama robe bu rafet bi maam Cheikh Mbaye moo fi génn sama maquillage bi ñu koy wax madame Ciss moom moo fi génn chéri laay manjoon laay Ciss moo génn ci maquillage bi kon nag ñu ngi leen di xaar ci yeneen numéro ay yeneen numéro dama def